salaamaaleykum waaye yow ndekk moom am na suñu yërmande te mi ngi veillé ci suñu sécurité wallaay Achim gën a gii yal na ko yàlla fal ca salaamaaleykum Zel Malick naa def njaay naka yi tey baa yaa ngi jàmm Zel am nga 2 minutes sa temps am nga wallaay Achim merci beaucoup Zel Malick xanaa dangaa nekk di xëccoo ministre du mois boo moytu di nga ko jël day yow li nga posé ci acte Sénégal ñoo ko yëgul rek sa premier acte yaa ngi ko def ca teen ba teer ba nga ñëwee gis ni am na diggante boo xam ne nga wàññi ko def ko 1000 francs yaa ko def maa ko gis wallaay Achim premier acte deuxième acte Zel Malick nga ñëwiti ci tarifu BT bi bu fi doon ngóor si fi nekkoon nga am tudd sax borom biir bi te ñaaw rek Macky Sall wallaay Achim bu doon moom te mu def ko 3225 amul suñu yërmande amul suñu kersa nga def ko prix yu neex ba dee jóge géej waaye dem Dakar tout de suite ci 500 francs Zel la nga doon wax nekk lu dëgg la woon am yërmande ci askan bi ngeen doon wax tout le temps di ko wax nga xëyee ci suba ne nga wala nga doon waxee ci waxu Dakar ku ko bëgg a désengorger faaw nga teg ay politique de décentralisation nga xëy suba pour changer le parc automobile du Sénégal nga yóbbu ca taxi ay ñaata taxi la du 500 xaw ma 300 fële ca Thiès muy acte boo xam Sénégal yi tàccuwut mais man gis naa ko maa ngi tàcc wallaay Achim Zel Malick gis naa la sa page ngay def lu benn ministre daawul def muy sensibiliser di def ay affiche di wax nit ñi nan daw nànk dal nànk nañuy wane discipline te bàyyi indiscipline nañuy respecter distance entre les voitures booy dawal nañ nekk ay responsable bu ñuy dawal lépp yaa ngi koy def Zel Malick tabaski gi ñëw ma xam may kaw xam ci lu tabaski jot nga bëgg dem tabaski paas net laa daan yor wallaay Achim am na màggal goo xam ne maag sama grand frère dañoo ufante ndax paas net ngay yor nga ñëw yombalal ko sénégalais yi droit les Dakar dem dikk sénégalais yi dugg ci dem ñëwaat te wàññiwul dara réew yi ñii doon yor secteur transport waroon am yërmande ñun amuñu ko dem ba ministre bi jëlal boppam les choses en main wallaay Achim bravo happy birthday to you joyeux Noël félicitations Zel Malick ma gis la nga dem ba fële ca fa ñuy defara pont bële nga dem au lieu nga wax ay waxu bàkku nangam ñu ngi defar lii danañ def lii danañ ko intégré nga nekk di wax ci sécurité wu ñuy liggéeyee foofu gone yi doomi réew ya fay liggéey wax seeni dàll de sécurité ay gants ay masque lunettes de sécurité casque ak lan ay casque anti bruit yaa ko wax maa ko dégg wallaay Achim sama xol bi seddu guy rëccu ma li ma leen doon wutale tey jii ma xëy rek ñu ne ma pont bi ci Cité Lobatt Fall gontañ wekkoon wiis yi ñëpp tiit nga xëy réparé ko fas sa kanam yokk sa ñaawaay bravo Zel Malick lii la ñuy doyee ministre liggéey day am suivi am liggéey boole pat yaa ngi def li la war te boole kook wax ju bëri en tout cas merci beaucoup monsieur le ministre on apprécie vraiment les actes posés et vraiment mooy tax liy dalal xelu Sénégalais yi bu ñu tëddee xam ne defuñu erreur ci urne yi vraiment ñu ngi lay remercier te nag ngi la ñaan nga continuer actes yi dee ko continuer diis na trop nag keroog fii laa compté 13 bejjaaw tey bi may compté 14 laa compté ça veut dire que metti na yéen bi dina diis ci réew moo xam ne ànduñu xamuñu luñ bëgg mais nag continuer leen def li leen war rek ñun moom on appréciera bu lépp jaaree yoon wasalaamualeykum wa rahmatullah wallaay Achim gone gi Zel Malick boo xarum rek léegi